bismillahir rahmanir rahim ñu ci wañu madame sek wa madame sek mom tay ci bu jeun la bëgg tok mais ci bu jeun bu simple rek nek ci bu jeun bu xonk ci bu jeun bi amna sama jeun sama carotte sama chou fleur basanté ñambi ak tamaté ñambu ak li gej ak sama bisap bu li bu toy ak sama kané hen li ni sama jalapeño bi la jël ak li deub ko xam nga man mom lay rosé ak sama yéet wa sama rof na dama ko rof ba paré pour gagner temps rof bi ma ngi ci def kané gu sew pobar laaj persi ak kané hen ak xorom mom la ci def rof sama jël pour gagner temps bi rof bi li la ci def légui li sama tamaté la paprika ak magi pour saf safal a légui nak damay ñew préparer rosé xam nga man sumay rosé chaque jour li lay rosé man duma rosé soblé xala piña lay rosé ak kané hen wa légui nak ñu rosé dawlin ji sans na nak jéeg ji xaritu cioro xaritu cioro yi ak ñi may falaw contane na machallah légui nak def na sama xorom damay daati def sama yéet wañi man ni di lay rosé di mo rosé xop la mo paré ni ni sama jalapeño ak sama kani hay def sama tamate tamate bi nak man la gëna tamu ci tamate yi parce que dafa neex ba paré dafa oy man mom lay ko gën ci né mën nañ ko def tamit tamate ba tay tamate sam club de yenen normal tamate yi rek tay ko comme kula gëna djublu man bi moma gëna djublu ni lay def sama rosi ba mu dog su dogé ma def sama ñuru ma sha Allah madame sek lañ koy wax ci bu jëñu ndar la bëgg togg da séti ñom gracia fa madame sek falaw leen ko té ngeen di japp ci barami di ko yëkëti upp na batay liñ ci waani madame sek wa manam sék gis nga ki na da koy téyé nak ko nga xamné du dal gis nga du def dara parce que man bu may togg mom ga duma joggé ci wañ bi ba paré légui xam nga comme ni ngi dox damay def sama fulfulu marocain bi paprika bi gis nga def ci tout na ci jël sama ki na légui ko la di sama ki magi tomate bi la ba tay ki magi tomate bi may togg rek mom lay def ci rosé bi à part xorom bi ci lay def tout ni mu jox sama li sama rosi goo bu neex gis nga ni ngi dox te darul deful dara après dama ci wicc tuti ndox gis nga legui nak ci bi bu épice bu naturel la dal comme magi sénégal du comme magi sénégal dira épice bu naturel la ba paré dafa neex dafa neex neex ci togg ngay mom ngay continuer rek di yëngal gis nga dafa ciin baña dar baña am xëm xëm baña am dara parce que ci bi bu xamé da fay def kef ko ci ciet bi lolo tax man suma rosé duma joggé ci fumé rosé ba sama ciin dox fim tol ni damay continuer ni di yeungal ba mu dox ba xonku cioy mel ni diw ci da ngay jégué sa sa way sama way man suma xasse ba tek ni ciin bi duma fi joggé fay ñu lu guma gis nga duma téggé bank bi damay yeungal rek muy dox ba xonku cioy gis nga ni mi ngi dox dox lu rafet suma paré nak da ci def ñu lu gis nga sama ciin dox na ma sha Allah légi nak damay def ñu lok ñuy coupé coupé ba def sama digal sama jeun ci sama rosé bi touti rek légi jeun ben jeun bi lutax nga takko ko lutax ma takko ko moy jeun bi nekkuul côté bi am yah bi légi jeun bi dafa ubbe ko soko liré bo yékkati ak du ciun war gi da fay daanu wad wala dara mo dama jeul ko ki ko ni takko ko ni sa fa ko du yékkati ko du def dara xam nga mom jeun bu mak la sax beur du tass mais jeun bi mo nekk ci côté bo amul yah bi ci côté biir bi ñoo ubbe ko lolo tax ma def ko nonu
surtout madame c'est que lina ba paré gis nga rosina sama tamaté farou di bax baxé gis nga sama tamaté ngi def place am def nan sama jëna ngi ci bir légui juste damay doli touti xorom safal xol xorom si ndax jëni yek yoyu waaw légui suma paré dal di def sama ñaan bi duggal sama ñaan bi duggal sama chupamé xam nga tay limay togg ni day yam parce que togg ben nit la rek asaf xam nga ciéb bi limay togg ni da fay yam parce que xam nga ñun rek ñun ñoo fi nek mak sama wa keur moto duma def lu bari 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 duma defé ni duggal sama chupamé après def sama basanté mu def nan da jël sama chou-fleur sanni ci mu joxé dolem suma paré digal sama carotte pour badi badi waaw ëppuna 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 manam sék xolal couleur am rek ëppuna waaw suma paré xam nga chupamé bi nak dañ koy dama génné xaf bi ya xolal li sama tamaté ñamb la sama ñom yaay mom lañ daan toggé sama yaay daf ko bëggoon togg ba paré sanni ci tamaté ñamb ëppuna sigel sama geejgi bi dama dugg ci ginnaw rek dati huit touti di sap ku paré yalla yow sanni ko ci ni nank muy dik ma wañi sama gaz ba sama gaz ndaw ma bayyi sama cieb muy toqi toqi xalé yi anu ndey cioro ma don fekk mi ngi ni waaw geejgi falaw len ma xaritu geejgi mi ngi ci yow ma ngi seen kaw de duma len may len nak waaw manam sek gis nga paré na sama ciep damay seppi samay carotte ak samay bagage waaw manam sek ba tay rek mangi seppi sama jalapeño bima wañi won wa mom lay jël da di koy def ci ñulub bi jalapeño moy bima wañi won sank rosé genn wall gi denc genn wall gi bu may so ni la def def sama jalapeño da di dolli sama xorom man duma def soble jalapeño sama xorom lay soori ak sama touti magi orom moy orom bi nga xamne da fay joggé amérique yi amérique yépp amérique lañ ko défaré wa moy konari mom rek ah moy bi konar bi nga xamne amul ben danger du neex rek la def manchallah mom lay def touti rek ci sama eli bu may so li da lay so amul lenen luma ci def dul ñam sama xorom so duma ci def lenen paré na ci manchallah gis nga def na ci ay xalé fi ñom xaar mo bax ma jël sama ciép waye nak néna leen lu nit pa ka lu mu ñaw ñaw du téré nga daas ko lo mëna togg boy so wañil sa ndox mo gëna oor su sa ndox bari nga xam su sa ndox bari wul nga défaat défaat gëna yomb soor ba paré diko défaat ciép bi toy ciép bi di toy gis nga xolal ciép bi ni xam nga fi nek suma wañi wu ndox ma ra dey taal gis nga ndox mi ma wañi yépp man moom nii laay toggee chaque jour damay wàññi ndox gis nga xam nga fi tool man li ma am nii rek ñorol na sama ceeb masha allah ñor bu xoom na
Ma chala gis nga sama ndox dina ko mat legui beulé ha mi ñew tégal leen ko mbaxal mu saf sa ngeen xamné lepp dëgg la wa manam sék tay dama koy def simple rek no jaga no dara jël sama cureur bi rek soble ci sour dafa mëna yak ciép soble ci sour ñu bari na xamuñu ko muy ciép bu wex beek bu xonk yépp soble da nga yak sour dé gis nga lii ñi moy sama premier ëlbeuti ñu sama ciép tas na té deful mbart mbartaral ñaaw nga kuloor bi nu mu rafété ñu nek suma ëlbeuti wa té benn rek sama ciép ñoo xam ma chala waaw sama ciép bañu ni sama xoña nga nalé xoñu ni la jàng nalé ndar ndar jël sama daqa def ci sama tuuti mango vert daati koy jaxase ni ak kaani pour xalé yi tay nak sama ciép dama koy yàppal fa dem ba jóop laa